borel bokku na ci ak yoyu fexé ba ku ci yalla may njabot gu limu nga di len yamalé di wara baña jël kenn tek ko ci kaw kenen ndax lolu yep amna lo xamné mën nako jur ci bop goné gi bari na ci wax yo xamné dañ koy néwal té lu ci mata bayyi xel la moy goné gi famu gëlé nek goné nga koy tamal ciol gu yiw tamal ko baña wuñi ay awram lola dang koy téla tamal goné gi mo gimmi walé ko kon ñi ngi égal li dess ci waxtaan wi ginnaw nodd gi aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام kon mbokk yi ñu wëyel ci li ñu doon wax ci ay ci ab yar motax ñu waxon ci njaalbeen ne processus bu gudd la bo xamne lu jitu lu ne am lu ca top waye lu jitu lu nek lu wara jitu dana mëna woyofal la ca top kon gone gi nonu mu ñëwé ci yow nek bindu bu set bu sel lepp lo ci jëfëndiko war nga ko xol war nga ko bayyi xel nonu ñu ko waxé ci ak ciol ndax ciol gi la l'islam digël mënoko bayyi di ciolal lenen goné gi mu tam ay ciiram di génn ba mu mag nek mag wala mu majeur nga bëgg ko ko bayyi lo du yomb day fekk né lele tam nako ba nopi am ci yo xamne war nañ ko bayyi xel ci yar
ci keur yi boudé goné gu gor la yone sa salam sax waxon na ni digal len seni dom julli ci djuroom ñaari at wax né bu ko wéso ci fukk nak man ngeena taral ni ngeen len koy digalé waye tekkale len dom yu goor yi ak yu jigen ni ci teddu way ba waye kon daf ci bokk sax ci dom ju goor nga fexé ba mu baña baril ak jaxaso ak barab ye jigen ni di nek ndax yoy yep meun na bayyi jeexital ci mom bu ko jural lenen euleuk lo xamne meun na yaq lu bari ci dundam kon niñu ko waxé yar lu jafé la rawatina nak ci jamono ji ñu ne jamono ji nga xamne leg leg nga djublo yar sa dom mën nga ko wutal way jëru sel bu re ko turu rafet jangal ko diine la mën ta ñak waye yar bobu bo ci jawul sa beut mën na am yenen yo xamne dana ko xëccok yow ko xëccok yow leg leg mu doon ci yi ñi jëfëndiko legi te muccu ci jafé lol mo xam li ñi tuddé média la ak ya ci aju mo xam li ñi tuddé internet ak ya ci aju ci ay réseaux sociaux yo xamné lepp da fay jéxital ci goné gi nga yar bayyi xelit benen tombe muy buñu waxé yar éducation tarbiya nga xamné lég lég ñu duggal ci ni nga wara instruire goné gi jangal ko muy enseignement wala ta'lim fofu itam lég lég bo jawul sa beut faka goné gi di défé mën na am mu am lu mu soppi té nga bëggoon mu melni kon yoy yep lég lég barabu jang yi jangukaay yi école yi lég lég média bi lég lég réseaux sociaux yi ak yenen yo xamné lu ci nek bo jawul sa beut mën na xëccok yow goné gogu ak yar ba nga ci bëgg def kon lo am solo la motax mbir la mo xamné dang koy top rek té di ñaan suñu borom mu defal la ca le nga bëgg bu yoy wéso waxon nañ biñuy wax jàngalé alcorane jàngalé diiné ci la bok nga jàngal ko diiné jàngal diiné bobu lam wara xam ci ay faratam ak la mengok fa mu tollu jàngal ko am aqida pass pass gëm yalla ak la ci aju le mengok fa xelam tollu def lu bax ak la ci aju diko xirtal ci ay jikko yu rafet lolou yep dana dimbalé goné gi mu melne benen mbir itam leg leg dinañuy faral di wa wala amna ñukoy jëfëndiko moy goné du tok ci biiri mak goné du tok ci biiri mak xeyna du waxtani mak yep la goné wara déglu waye goné bu togul ci biiri mak ana fan lay yaro ana jikko yoyu kan moko wara def ci mom ndax mbedd mi la dem len foy dañuy waxtaan goné damay wax né mbedd du place am denkane suñu borom la bu mu defar ba mel na gëna muccu ayib mu jox lako bu la koy bis bu la koy laaj itam war nga fexé mu mel na gëna muccu ayib kon goné mbedd mi du barabam melna lool itam jafé jafé la buñu wara bayyi xel lay la nga gis goné guy fo ci mbedd mi abdou xam sax du deugar wala mu genn andul ak wayjur ak yu bare bare yu ñuy jambat ci jamono buñuy wax saccum goné yi buñuy wax enlèvement yi deug la mën nañ poser problème sécurité ak ñi ko yor waye bala boba ñëkkel ci li la war
muy goné gi la yalla denk te dila ko laaj na nga fexé ba sam ko na nga fexé ba ar ko kon jikko yoyu boko defé ci goné gi nampatal ko ci jikko yu rafet ak teggine fexé ba mu samonté ak teggine ak la war ci teggine teggine ak xaji ci nek ni mu limo mo xam adabu zahir wala adabu batin bi war sa digg ak minde fi bi war sa digg ak sa borom budé minde fi bi war sa digg ak ki la mak sa digg ak ki nga mak ak sa digganté ak ki nga masel kon teggine bobu bu yar bi maté fang ko wara jaarale mu jaar fa nga nampatal ko ci jikko yu sel yoyu mel na ni kon dana am teggine te xam ngeen ne teggine day nit ki meunte jeriñu fi ak amuko ño tax itam ñu bayiko xel ba gën ci xirtal goné yi waye itam ñu bayi xel ne biñuy wax wayjur wu sel kama yaqulu al-arab faqidu shay'i la yu'tihi kan wayjur wi jikko yu rafet yoyu ciol gu jot gogu melokan wu rafet baña wax ludul deug yoyu da fay ñeuke ci wayjur wi amna ño xamne leg leg xeyna duñu ko bayyi xel dañu def dara ci kanamu goné mu melni dañ leen xirtal ci lenen ci wax ludul deug wala yu mel non te goné ni mu selé ak ni mu mel motax li ñuy wax manam yar deug la dana am ci wax waye dana am ci jëf mam l'éducation par exemple nga xamné yow sa melokan ngay ñëk yaré bala ngay yar ci sa wax té goné yi dañu am xel lég lég nga téré goné dara boko wëlbeutiko def ko danaan la du ya waxon né nangam baxul kon wayjur moy école bi ñëk bo xamné goné daf ci jàngé rawatina wayjur wu jigen teggine bobu ñuy wax nga jaarale ko fiñ ko wara jaarale moy tax mu mën ko am te wax nañ ne teggine nit ki mën te jeriñu fi ak amuko iz kullu man bi ghayrihi ramat tiba fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa kep ko xamne dal djublu nga jaamu yalla wala top sunna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci ludul teggine na nga xamne ak texe ak jeriñu mom do ko am te lambo ak teggine kon ñu tokki goné ci teggine ndax lu am solo la bokku na ci solo teggine moy li annahu munawwirul janani kama yuqarribu ila aljinani teggine gogou da fay setal xol daf koy label nimuy doxé digënté wala nimuy taxé nimuy jégélé jambi mu tabbi aljanna wa yujibul madhala aljirani dana tax ba sak mas wala sey dekkando dañ la wek dana am fuñu la tek kama yubaidu anin nirani lolou nak teggine moko meuna mayé yoy ñu waxon digënté teggine digënté nit ki ak moromu nitam té lool yépp ci yar da mëna jaaré waj'al saghirana yuqirul kabir waj'al kabirana yu'inu lis-saghir yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo xone sama xéet du juk ci aw wiw fi ak mag ñi ñi ngi yërem goné yi di wek mag ñi yërmande gi mag ñi di yërem goné yi ñu yar leen yar bu rafet ñu and ak ñewant ci ñom té soré lepp luy violence ci la bok bo wégué ki la mag yërem ki nga mag ki melne kim nga masel nga def ko ni sa bop lu am solo la mu melne bu ko ñepp samonté won ak mom dunduk adina gi dana gëna yewen moy fi mi waxate na waqir saghirahum wala waqir kabirahum warham saghirahum wara'i fi kulli
khalqin haqqa man khalaqa wax ju am solo ju mata setantal ju mata baye xel wegal ki la mak yeureumal ki nga mak yeurmande joju lu bari xeyna mënon nañ ko wax ci yonnabi sallallahu alayhi wasallam ak num ko don jefandiko ak gonay waye limu ci tek wara'i fi kulli khalqin haqqa man khalaqa mindef bu meuna don lolou mo gëna yaatu mo gëna général néna bindef bu mu meuna don samonté ci ak akki suñ borom mi ko bind bindef bu mu meuna don nang ci samonté ak yalla biko bind donté bindef bu doya di la bo ci samonté ak yalla da nga xamné yalla mo gëna mag lepp mbokk julit yi kon yar dal mbir la mo xamné responsabilité la ci way jur ëlëk yalla da na ko ko laaj way jur wi warta gawa teggi loxom ci yar motax mag ñi daan nañ leen yar yarin wo xamne da nga dem ba nek mag nek kilifa nek sa njabot waye kala doon yar ba tay nonu ngay weye diko bayyi xel te ñu bayyi xel gone yi ak fi ñuy dem jangukaay yi bude mënta ñak ndax bepp xam xam am na njëriñ ginnaw xam xam bi nga xamne mënta ñak nak moy xamal ko alquran jangal ko diine mu xam faratay jëm xam xam bu am jeriñ bu ne baxna wa kullu ilmin bi manafi'a yafi waye ñu bayyi xel nañuy top gone yi ci école yi di xam yan condition lañ fa nekké ndax leg leg kat amna lu mëna téyal xel ci yar ba ngay yar dama koy faral di wax bu fekké dañuy sensibiliser xalé yi ci yenn jangoro yi bëgg ci jaaré nak ba nga xamné buñ leen dé sensibiliser dañ leen wax né na ngeen wattandiku jëflante ci walu sey té fegu wo xam ngeen né lolu du yarul islam yarul islam dé moy na ngeen ko wattandiku fi ak duguleen ci négu sey yi may wax nak yu am la amna ci école yi amna ci barab yu bari amna ci centre sax yo xamne dañuy wax ne ye dañuy yegone ci yoya waye mën na am leneen mën na ca dugg kon ñu bayiko xel yalla nañu yalla gëna dimbalel bopam ba ñu yar suñu njabot yar go xamne bu ëllëgé buñu téwé suñu kanamu suñu borom mas'uliyé bobu buñu koy laaj dinañ mëna waccio ak lolu yalla nañu yalla dimbalé ba suñu njabot bokku ci qurrata a'yunin yalla nañu ko yalla defal wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam الله أكبر الله
أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح mom la doomu adama meuna wara sol ngir mat doomu adama gi nga xamne mom la suñu borom bëgg bu mat ko waye bu jikko yi matul rek doomu adama gi nga xamne mom la suñu borom bëgg doomu adama mat ko day daldi dess kon nañ bayyi xel jikko yi bu baaxa baax ta xamne jikko moy doon li nga xamne moy tax am rew wala am mbolo mu meuna doon jikko moy tax ñu am katan dimb jikko mo leen di dimbele jikko moy tax itam ñu taxaw kon nañ bayyi xel jikko yi ndax moy li nga xamne ni gëna manki fiñ tollu moy jikko yi rek moonu luñu dal rek ñak jikko yi nga xamne mo ñak mat rek moonu ko yobbe kon ñu gëna gugu lu ci jikko yi bu baaxa baax ta xamne moy li nga xamne moonu jappale xamne moonu moy li ñu dimbulé moy tax itam ñu dajé gëremu suñu borom allahumma salli ala sayyidina wa maulana muhammadin salatan tamhu biha kull ma sadara minna mimma yukhalifu ridaka min waqti wiladatina ila wafatina وكفر عنا تبعاتنا وديوننا وكلما وجب علينا لحبه ولا ترضاه حتى نلقاك راضيا مرضيا امين يا رب العالمين اللهم صل على بقوة الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لي عبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورديته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا أمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وغفرانا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حي على السلام الله قد قام صلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين آمنوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الراسخين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تمحو بها كل ما صدر منا مما يخالف رضاك من وقت ولادتنا إلى وفاتنا وكفر عنا تبعاتنا وديوننا وكل ما وجب علينا لك أو لخلقك إجمالا وتفصيلا واكفنا بجاهه في على كل ما لا تحبه ولا ترضى حتى نلقاك راضيا مرضيا أمين يا رب العالمين ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به الوقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رقائب وحسن الخواتم ويستسقى الخمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة ترضى بها عن عبدك الخديم رضا لا سخط بعده وكن له بفضلك العظيم وبكرمك يا باقي يا خديم بلا آفة ولا قدر بينه وبين أحد اغفر لكل من تعلق به من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل صلاة كاملة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك
وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورديته له في الحال والمآل بلا آفة ولا قدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مريدا إلا شفيته ولا حاجة هي لنا صلاح ولا كريدا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.